بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين خلي لن جامجي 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 ماغني نينانيو خول نانيو ادينك الاخره السنغال دار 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 باخو في لودول جام موتا دانغا ديك سيرن منصور دات كو واخ نان جام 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 كون تفسير عبد الرحمن بسم الله لو ني انجيل سي جام تاي بارك الله الشريف الحمد لله رب العالمين الحمد لله ذي المن والفضل والاحسان والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد الامين وعلى اله واصحابه وخلفائه الذين سادوا الخليفه عجما وعربا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكي ني فك في تي ريجون كازاماس نيغي لين دي نيو دي جيتال تي نيو بي شرفا ي ني في فك ييب دي آلو بيت النبي جاري كو تي سونو كير مام شريف يونس بو بانير نيو ستم بي ني اندال دي شريف مامين حيدرا waye nuyu imam salih jago biñu fi fek ak jakkaji yeb ñu nuyu len ci touru sharif waye nuyu len ci touru dstv bi nga xam ci alaji ndjay moko jité fatabarakallahu ak technicien ñu andal yeb comme ni ngeen ko xamé waxtu wi dafa xat waye xam ngeen ni bu koor gi ñëwé amna émission yu len 2s may ngir sen diiné bokku na ci bis bu jot soukaru koor bi ñu leen di defal 20h30 waye bokku na ci samedi bu jot ñu tégal leen ben waxtaan bu ñu def ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxtaan bo xamni dina def 1 heure de temps daan nañ ko def bir 2s mu xat mbokki julit yi ñaan ñuy genn di leen fekk ci daaw gis ngeen ñu dem ci ay dekk yu bokul ak fi ren gi ñu ni premier genn bi nañu ñew fi ci casamance fatabarakallah def ko fi ci ndigalal alhaji jay ak equipe 2s bi ñu andal yeb ak njital sherif mamin haydara mbokki julit yi sherif dafa wax legi lu am solo moy dafa wax ni jammi casamance yittel na nitu diine yi jammi casamance yittel na president macky sall jammi casamance yittel na gouvernement bi jammi casamance yittel na domi casamance waye jammi casamance ñooñu ñepp mu yittel ki mu gëna yittel mom jamm ji moy diine l'islam jamm fu mu mënti doon diine l'islam la gëna yittel mo xam ba ca yaman la mo xam ba ca amerique la mo xam ba ca chine la mo xam ba ca senegal la mo xam ba ca cote d'ivoire la mo xam ba ca mali la ak fu mu mënti doon l'islam jamm buñu ko dé wax jamm diine l'islam mo ci jitu ñepp té diine l'islam it pa yi muy def pour am jamm yaakaruma ni amna benn mbolo mo xam mbolom diine la mo xam association la bo xamni defagu nga pa yu tol nonu ngir am jamm buñu bëggé jamm dañuy déllu wat ci yalla rek sété alquran bo jëlé alquran 6666 aya yi amna lu ëpp ñeen fukki barab ak juroom ñaar 47 place yo xamni suñu borom subhanahu wa ta'ala mu ngi ci wax jamm mais ki bi ci jitéréem di wax lu mat 47 place fu ci ne mu wax ci na ngeen am jamm na ngeen wut jamm fi jamm la tuddu fi jamm la paix la paix la paix fu ne mu tuddu ko fa xam ngeen ni koku jamm yittel nako te koku di wote jamm leg leg tafsir abdurrahman dina wote jamm fek xam nga jamm ji muy wote pour lan la moy dafa new doole sonu di wut kuko dimbali mais ku toll ni suñu borom nga xamni mo meun ñep am lepp wuti wul ci kenn dara mom yalla subhanahu wa ta'ala ba pare di wote jamm moy wone ni jamm yittel nako xolal dina len jox juroom ñaari place buma joomul juroom ñaar ngi ni ci alquran ben bi suratul nisaa ben bi suratul maida ben bi suratul an'am ben bi suratu yunus ben bi suratu maryama ben bi suratu taha ben bi suratu al-ashr fen fune xolal fi yalla dugal jamm ñu dem yalla ngi nan ya ayyuhalladhina amanu idha darabtum fi sabilillahi fatabayyanu
ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا بن بابو سورة النساء يالا ني لين ني گم يالا اك فو مانا بوك تي گم يالا يالا ني بايل داجيك نيت موني لا السلام عليكم غنان كو دو جوليت كون نديكتي باتو السلام موي جام كيغا داجيل موني لا بي لا بي كيغا داجيل مو واخلاكو نديكتي اماتو دروا سان نان كو گمو يالا ليغا ورا ديفك موم نيكو لا بي اندك موم سي جام ناخ بوبا اي صحابه ньо ген داجيك كين كو خاميني بي موي دوجو سي الاسلام نيوم ييغوغنوكو mu genn ñu dajé ak mom ñu bëgg xéx ak mom koku ni len assalamu alaykum man julit la kom yeen duguna ci l'islam ñu ni ko lasta mu'minan do julit dal di koy ray yalla ni len eh bu len lijeenteeti julit la am du ko dul julit ku genn mënte dajel te mu sanni len baatu jamm mo xam bonjour la mo xam assalamu alaykum la baat bo xamni dal baat bi buñu ko chambaré baat bi limuy racc dal moy ci jamm lay wax yalla neena bul ko ni do julit andal ak mom ci jamm du ben bu ñaarel bi demal suratul maida suñu boroba ngi nan yahdi billahu man ittaba ridwanahu subul salam yalla ni alquran ji nga xamni wax yeb mo ci gëna for muy samay wax man yalla dina ci jubal ko xamanteni amna sama ngeerum ñu ni ko yalla boko jubale fokoy jëmele mu ni ci yoonu jamm xolatal jamm fofu nekete yo nekete jamm a sécurité la ci nit kay dox pour julit amul droit ray ko julit amul droit def ko nu metti mais nekete yo dina l'islam bi suñu borom subhanahu wa ta'ala neena ko xamni amna sama ngeerum ci yoonu jamm la lay tek du ñaar bu ñettel bi nañu dem suratu lan'am lahum darus salam 'inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'maluna mani damay laaj fu gëna neex li yalla bind yepp fu ci gëna neex du ngeen ma wuyu du kadamas de fan la aljana wa kay kadamas na xamna sori wal aljana ndax nox mi bari na meññenti gi bari na suñu borom ni gis nga aljana gogu gëna neex suñu borom xam nga dum ko tudde keuru jamm yalla ni lawum ñeel na leen ñom ñi am sama ngeeram ñu ni lan mu ni daru salami keuruk jamm ga inda rabbihim ci seen borom nekete yo aljana limuy neex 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 keuruk jamm la tuddu bu amone bat bu gën jamm yalla tudde ko aljana kon dina l'islam amna lu ko gëna dox jamm nañu demat nañu dem suratu yunus wallahu yad'u ila daris salami yalla ne wallahu yalla yad'u mu ngi wote ila daris salami jëm ci keuruk jamm fofu l'islam la dine l'islam dine jamm la motax waxna legui bi may tidji manilen dine l'islam nangoul xagn nit jamm ak nit ke lu mu meuna def budul julit bo xamantani l'islam mo atté ci mom ku def nangam nagn la def nangam dine l'islam amul xejj ak sen chrétien bek yahoud bek ki gemul dara ñep dina l'islam nim wax moy yad'u ila daris salami man damay wote man yalla keuruk jamm rek motax suñu borom ni buñu dekké ak ay chrétien wala ay juif nga xam bokku ñu diiné pour jamm bu tabaski joté nañ leen may ci suñu ndawal li bu katam xarit joté nañ leen tibal rer bu korita joté nañ leen tibal agn ñu agn bu ñom buñu amé seen xew xew nañu dem ndokel leen kon ko kuko gëna bëgg jamm amna mais nañu dem séti benen jamm xol leen maryama yen ñep xam ngeen maryama yaay yonent ci yalla isa kera ba yalla dogale mu xey rek eumb ñu ni ya ukhtaruna ma kana abuki mra sawin wama kanat ummuki baghiya eh yow jigenu haruna bi yow day ah yow nak def nga lopp de yow sa papa du won ku bon sa yaay du won ku bon ngay taxawalu ni rek bay indi fi sa eumb ak sa muray ah def nga lopp tumal nañu maryama ya yu yonent yalla ay sa mu jesus christa way alquran ne fa asharat ilayhi mu joxe yonent yalla isa ngi ci berso bi premier jour 24 decembre fi isa tebbi biñu accuser yayam dafa joxagn yonent yalla isa rek muy jesus mom la joxagn khalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya gay yi ko wër don ko tumal ni ko e buñu fonto de do eumbe seumbe ba pare diñu doflo kuy doga judd tay nek ci berso nga koy joxagn ki lu muy wax dafa mana wax waye suñu borom kem tan la gis nga bi mu joxagne isa rek isa dafa jog ferankulay tok ni
jakarlok ñom ni len inni abdullah ateni alkitaba waja'alani nabiyan baatu lire la waja'alani mubarakan aynama kuntu wa usani bis salati wa zakati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran saqiya wa salamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya degal dagn ko joxagn rek joxagn mu jog feran ko lay dal ni e may len sama yaay jam man mi ngeen di wax da ngay da bëgg xam man kuy sama papa awma papa mariama jigen ju sel ji nga xamni mo gëna sel ci jigen ni jamanom moy sama yaay man jaamu yalla la nak yalla du sama papa ab jaamu yalla la yalla jox na ma téré muy téré bi ñuy wax bible muy linjil yalla def na ma doon yonent man yonent la ci 124 000 la bok biñu défé examen 313 premier yi dama ci génn ñu def examen 5 premier yi ma génn ci man Aïssa waja'alani mubarakan yalla def na ma doon kuñu barkel mais buñu ko barkelul won dinañu ñew ba jamono bi tay lolu ban ané la won ñu ñew ba tay tok fi diko waxtane yalla defal na ma barké fuma mëna né yalla digël na ma néna ma nay julli nay dimbalé fek may dudd yalla digël na ma néna ma nay top sama yaay xola bu waxon sama ñaari wayju rek tumal yaayam mais mu ni wa barran bi walidati yalla neena ma nay top sama yaay na koy beugal dal ni len waye nak wassalamu jam ñewat na kera bi isa juddo bokku na ci limu jëk ñaan yalla ma yalla defal jam yawma wulitu tay bima juddo wa yawma ub'asu bis biñ may dekkal wa yawma amutu bis bi may de yalla na de ak jam wa yawma ub'asu bis buñu may dekkal ci sama bammel jam yépp taxaw wara wuy ji borom bi su boba bu may dekk yalla na dekk ak jam yalla yoni ko mom yonent yalla isa mu mag am juroom benniat ñu yobbi ko ci serignam pour mu dem jangi juroom benniat rek la isa am yaayam yobbu ko ngir mu jangi serign bi jël aliwa bi rahas bind a ba ja da jox yonent yalla isa niko jangal isa niko waxal serign bi niko waxal a isa ni a ba ja da serign bi niko mokal nga bëgg bind ha wa za yonent yalla isa tey loxo bi niko bul bind serign bi ni waw xale bi lu muy def ni mun ko dama bëgg nga firil ma a ba ja da bala ma avancer serign bi ni ko xela xola bu doon waxu tay la yonent la way bu doon waxu tay la ndax bo ba doon akul yonent serign bi ni ko boy buma fonto jangal li mala jangulo man ni la ko jange isa ni ko man duma jangulo ma xamul de a ba ja da no duma yem ci lolu wax ma lu muy firi ba ma wax la lu muy firi serign bi ni wax xale bi lu muy def ni esani ko jeulal aliwa bi wax la lumuy firi serign bi jeul aliwa bi esani ko xam nga lo ma beug jangal a ba ja da man ma lay wax lumuy firi amal alif fa alaullahi wal ba bahaullahi wal jim jalalullahi wad dal dinullahi serign bi tey aliwa bi nan ko esa balma wa za ma hawaza wa za maylan mun nan ko hitatul hataya anil muznibin nañu dem a ba ja da wa za muniko hal kabir gi moy huwa allah alladhi la ilaha illa huwa alwaw moy waylun yawma yadhillul mukaththibin zay gi ñung ci abreza zabaniyat jahannam u'iddat lil kafirin serign bi ni ko nañu agale ha ta ya isa ni ko al ha hittatul hataya anil muslimin ta gi moy shajaratu tuba ya gi yadullahi fi khalqihi isa dem yem len ci ha ta ya prochaine émission ma agg yeen kala mana sa'afa daqara satakhadha wa ghadha isa kontine yalla yoni ko mom yonent yalla isa mu ñew ni yalla ma yoni ci diine jamm ji dama yalla yoni yalla ne na len yegal ni ab yonent la yalla ne na len yegal ni ngeen di defante lu bax yalla ne na len yegal ni ngeen di jegalante yalla ne na len yegal ni ngeen di dimbalante way yalla ne na len signaler ne am nga yonent bu ñew sama ginnaw bu tuddu ahmad ko koy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam nubuwatu yannen def len sen loxo ni ma jobe domi abdullah jak amina khairun nabi man faqa nubuwatu buñu deewut
jamm rek buñuy wut jamm inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lil zalimina min ansar ayrun nabi man fakhan nubuwatu degal cheikh na cheikh sadu sotu yonent yalla muhammad ba ngay jobe mamam rasulillah khairun nabi man faqa nubuwatu degal mami cheikh matidiani ay dara degal mu ngay jobe sayyiduna muhammad khairun nabi man faqa nubuwatu dina jedi dina jam ki gën ci yonent yi moy ki ak nubuwam kawé nubuwati muslimin urbin wa min ajami moy ki nga xamantani yonentam mo gëna kawé yonentu arab kudul arab wa afdal musliman faqat risalatu ki nga xamanteni mo gën ci yonent yi moy ki nga xamanteni ak yonentam kawena ma fi sama wa sairil min al umam mbolem ku ne ci kaw suuf ak fu way mana nek koko la gën wa sayyidu man af'alu mudi'at cheikh cheikh sad bu ne wa sayyidu man af'alu mudi'at wa sayyidu al khalqi ki gën ci minde fi man moy ki nga xamni akhlaqu ay jikko mudi'at tag nañu ko min al kamal ci ak mat lañu tag rasulillah zikri wal akmal stop rasulillah sallallahu alaihi wasallam ne bu gene beugé nak jam jam yonent bobu cheikh na cheikh sad bu don tag neena bu gene beugé jam xam len ni manulena dug mukk aljana te gemulen yalla wa yonent bi ne manulena gem mukk yalla te beugante wulen yonent bi ñu ne ko ya rasulallah wa nuñuy def ba wa dakaru beug wa jigensor beug wa kaolak beug wa risatol beug wa tengej mo nuñuy def ba lolu am yonent bi ni e ndax duma len tektal lo xamni bu ngeen ko defee di ngeen beugante ñu ni ko bala ya rasulallah wax ñu nuñuy def ba beugante muni afsus salama baynakum fexel len ba jamm nuyo ne siw seen digeunte kon dama beug fu way nek rek ki nga dendal ngay jox loxo ni ko balma aqbal na la ndax jamm meuna siw suñu digeunte bushra lana qad jana khairul wara dama gudde sulay wax ma dama gudde bushra lana qad jana khairul wara amin joxante len loxo amin yalna yalla nang ci barke rasulillah masiri ila al waga bi jalla jalaluh amin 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 yalna yalla nangu ci barke rasulillah masiri ila al waga bi jalla jalaluh ñetti way rek lay firi ñetti way rek delu ci wat ci jamm ci ci amad bamba khairul khadim bayi basak barani masiri ila al wahabi mangi dox jëm ci kay maye muy suñu borom yalna yalla may ñu jamm ci aduna bi wa mali ila ghayril karim masiru ci amad bambani mangi dem te duma dem ci kudul borom bu tedd bi tamassaktu bil abl al matin murattilan mangi andak tubabi mangi jang tere yalla bi man ci amad bamba ci bir bato bi ñuma yobbu wa bil urwati al wusqa allati yanuru ci amad bambani mangi japp ci bum gu deugar gi nga xam tani moy leer gi bi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan magi andak ñom magi jang tere yalla bi man khadimu rasulillah bi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan magi andak ñom di dox magi joge ci yalla magi jëm ci yalla di wetal yalla bi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan magi jang alquran ci bir bato bi te tuba bi xamuñu ni limay wetali moy tere borom bi bi sirtu min rabbi li rabbi muwahidan me xolal jam lima ci l'islam xolal jamm bi mu demé ñu togn ko yobbu ko mom ahmad bamba khadimu rasul jurom ñaari at jurom ñaari wër lañu ko tegg yépp ñu tek ko ko ci togn defulen dara luddul la ilaha illallah muhammad rasulullah mais pour wané jamm bi mu né teul aksi dani irham jami'al wara lo bëgg khadimu rasul lo bëgg tak nga garatu khadimu rasul lo ñaan yalla nanguko muni len rek la beug lan muni irham jami'al wara minde fiep yeureum len
waxuma kuma togn ak kuma tognul mais ñepp la bëgg nga yërem leen yow suñu borom subhanahu wa ta'ala mais li buñu ko défé jamm am borom parasol balum wax rasulillah muhammadin khayr mab'usun awa sharafan deggal mami cheikh sayyid muhammadul mansur borom daara yek daaru yaangi jobé rasulillah muhammadin khayr mab'usun awa sharafan bolem ko yalla yonni mam sayyid haji malik neena sayyiduna muhammad ay satan neef awa majdan bolem koy tedd sayyiduna muhammad alaq teranga hawa fakhran molak pukere mom rasulillah babil ilahi ku jëm kër yalla babil ilahi ku jëm kër yalla ku jëm kër yalla sayyid haji malik ne ben buntu rek mo am ñu ne ko ban buntu la mu ne rasulillah yow mi min tukki xam nga ni bo de tukki sa bo jele sa carte d'embarquement dinañ la bindal gate nangam porte sangam ngay duggé pour embarquer gis nga bo yoré carte bi di xol ba jaaro ci buntu bobu avion bi nga wara jël dina dem balafi wala nga jekki ba mu yag rek ñuy annoncer ci aéroport bi ñu ngi sét cheikh mami ay dara cheikh mami mu jégé ci avion ba nga dem mom lañuy xaar fekk buntu bala xamul sayyid haji malik ne ku tak say bagage jëm ci yalla alhaji malik ne ben porte rek mo am ñu ne ko porte bi lan la muni muhammadu rasulillah ci mom rek ngay jaar pour dem ci suñu borom subhanahu wa ta'ala limadil khalqi wal ati alhaji malik ne siècle ya passé fa lañu doon jaar siècle yi ñew ni fa lañuy jaar yi bëgg ñew bo leggé ci yonent bi lañuy jaar pour ag ci yalla wa man arada du'ulan anu inna lahu qul da'imul bishri sa'alu al-khuluqi laylu janahin laysa faddan ghalid al-qalbi fil iman da'imul bishri sa'alu al-khuluqi laylu janahin laysa faddan ليس فظا غليظ القلب في الإمام يالا يالا فيل مام سيدي حاج مالك يونس يالا محمد موم مي وارال نوغو غولين نين جولي نافي لا نيو كونتينيس نين دوك ريك دوك نان كافي ريك نيو جولي نافي لا كونتيني توك سين كور يي ني خيف با دي الحاج مالك ني بو نين بيغي ام جام ادنا am jam alakhirah da ngeen di jema xam ni mu melone ñu jem ko roy ci nonu mu melone waxna barki demb mani len tojuma tojuma waye damay joxe misal ndax te mom diinem bañul tukh yamba bañul drogue barki demb dama len le 11 mai kuka mom 11 mai bu bop marle man len fumu ko jele 11 mai bu ka momone mo koy indi buy dem yobuko mais bi mu ñëwé fi la ko fekk bi muy dem fi la ko bayyi kon momu ko han aja awa waye xolal fexé nañu ba ñi gëm bop les rasta 5 fexé nañu ba rasta fa wa kën kon bok mayam rek ci lima jang les rasta ñom fexé nañu ba gëmlo nañu ñun ñëpp ba buñu waxé 11 mai xel yépp dem ci bop marlé dëglu leen limay bëgg wax lu am solo la ko gis mu bëgg bop marlé té gëm ko
le 9 mai le dedet le 9 lay jënd la xassu yambam denc ko ndax day bañ le 11 mu manké ko ci gis muy tox le 11 rek xamal ni yambaaji amna fa ñaari fan dañ koy téle jënd téel ko denc xam nga lu tax parce que le 11 moy jouru moy anniversaire Rastafari xama ni def dañuy tox rek 11 mai yeb ko ci feug buntam da ngay fekk beuj yi xonku ciur mu mandi ba ca kaw di deglu reggae africa unas yo lepp lu ngi qulna ibul bishri mani xam nga luma bëgg wax fofu moy ñom niñu fexé ba 11 mai xel yépp dem ci bop marlé wa lan mo waral ñun julit yi mënu ñoo fexé nonu ba bis yépp suñu xelu doom yi di nekk ci sayyidina muhammad xam nga buñu bëggé loolu buñu bëggé 11 mai ni xalé yi di xalaté bop marlé bis buñu xey rek xalé yi di xalaat yaronte yalla muhammad buñu ko mënulit ñu fexé ba xalé yépp xamni altiné bisu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam la donté momum yépp ndax lu yalla bind mo tax buñu ko bëggé dañuy fexé ba jikko yi nekkon ci sayyidina muhammad ñu jëmbat ko ci xalé yi alhaji malik né jikko yoyu dina la ko wax mané ko mawdo ban ak ban muni ma jëlal daimul bisri da lan saxo mbek buñu bëggé jamm dañuy wañi gaawa mer ku la xuri rek nga mer no tuddu nga mer fo deuk nga mer fo jëm nga mer ku mer bokko daimul bis magi dem de saulul khuluqi kon xam nga luma bëgg ñu jangat ko lima bëgg ñu jang ko moy bu yalla doge buñu xeye suba ku daan gaawa mer rek nga ni man de deg na bi ca waxtaan wa ca jakaja ñu ni yaron salla muhammad sallallahu alayhi wasallam dawul mer da dan saxo mbek yonent bi ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi hashami boko fekke mu tok kanam gi mu yor ben la boko fekke ci champ de guerre jamono bi muy guerre kanam gi ben la boko fekke ci njabotam kanam gi ben la foko fek kanam gi day bel mom rasulillah nga dat ni man legui ni may def pourtant dañ ko dan togn mais xolal da dan balé buñu bëgge jamm am ñi togn dootuñu togn mais ñi ñuy togn it dañuy balé ñi togn dootuñu togn waye ñi ñuy togn it dañuy balé man sañ na ni duma togn mais manuma wax ni kenn duma togn xam nga numay def pour jammam dama nan kuma togn dina la bal xol rasulillah sallallahu alaihi wasallam waxtu wa ngi dem dafa teud di nelaw ben yefeur tim ko xecc jaasem ye ko ba mu yew ne ko man yam nauni anka kuma na tere maray la rasulillah ni ko allahu rabbi yalla rek mo meuna tere nga ray ma waji tit ndax batu yonent bi dole ji mu andal waji tit jasi ji wad nabi for jasi ji xatch ni waji man yam nauni anka kuma na tere ma ray la waji ni ko yow mano ray domou ko bax nga say mam daño bax nga bok fu bax rafet yow bo beugé ray sa do ko man sa xola rafet nabi ni ko do li nga ma wax motax ma bal la dine l'islam dani fa'fu anhum wasfah del jegal tay jelale djegal nala afawtuka djegal nala waji dem nabi teye jasem waji dem ba sori yonent bi dab ko sallallahu alaihi wasallam niko diw waji taxaw nabi niko am yobalel sa jasi waji djel jasi ji di dem tanki manatul dem mu wagne ko niko ya rasulullah ni mala narona raye ma tit ba jasi ji wad nga for ko non seulement rayatoma waye nga am confiance djel jasi ji dello mako ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah kon djegelante fokk ñu tek nganaay fepp nak kadamaso malio mauritanio gambio orobo yamano senegalo fepp rek kenn ku ne daga nan dal man dal man dal na djel sama nganaay ma wir ko tek ko ngir lan jam lay wut ku ñew ci man duma la togn te kuma togn dina la djegal lañu ma jottona def balé nako te li waji ñewit kuma togn bal na la sahlul khuluq buñu bëgge jam am fokk ñu defar jikko yi yaronte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dafa yombon jikko aji jappandi jikko la won ñepp la mënona andal ma ngi ni di and ak cherif mami ma fi gëna sik buma topone ci sama jikko kon batay and bi tasna waye dedet dafa and ak man ci jikko
moy buma defé yefiku sik rek mom mu def jefiku bax moy jëlale moy sahlul khuluqi da ngay wacce sa bop defer sa jikko nexa andal doni kumay and rek jikkom day rafet dedet yalla dalay natou nga and ak ko xamni jikkom rafetul waye nga and ak mom ci sa jikko buy dekoné rek nga bayyi ba lola jall nga and ak mom waye ku tal ab mat di togg ben bant bu saxar nga rocc day yag waye tal ba day mujju jeex da ngay fexé ba bu saxaré nga upp ba saxar sa deñ bu saxaraté nga upp moy ko andal te jikkom gawa mer bu méré nga waccé ko bu waccé lol nga xaw ko yëkëti Omar ibn Abdul Aziz da nan ben pepp karaw bu doxé sama digënté ak jami du dag ñu ne ko lol nu mëna nekké buñu ko xëccé rek muni buñu xëccé ma yoromal ñu ne ko buñ ko yoromalé pour dam ko muni buñu yoromalé ma xëcc sahlul khuluqi laynu janahin ben way wi rek buñu ko topé jam am ci aduna bi yépp ndax Casamance fekk nañ fi jam bañ fi ñëwé batay ma sha Allah jam rek lañ fi gis boy dégg Casamance sax bo ñëwé ba aksi gis jam ji da nga naan lama doon dégg du li fekk jam ma fi nek waye rew mi ñoñu lék lék ñi joxé xabar yi lék lék la wax xuma ñëpp nak damay bañ kuma yobbu lék lék ñola dul jox xabaaru yu baax yi yeneen yi rek lañ lay jox laynu janahin mani nabi ko wacc la won wacc sa bop xolal jotay bi biñu ñëwé imam jago koñ bi yépp di julli ci ci mom ñu ak ci ci tisbar demb lañu ñëw demb le cherif ñëw man ma ñëw tay mu jël lepp jox cherif mami té moko fété mak wa jakk ji yépp and ci mak ñi ñom ñëw julli jot mu ne ko yaay jité yeen man may gan gi yeenay borom kër gi fi jotay bi jot ñu ni dañuy indi 16 ñu ni ko dedet ñun duñu ay serigne ñun ay missionnaire lañu yo xamni dañu joggé ci ay serigne ñu santu ñu nañu liggéeyal l'islam kessé l'islam go xamni yalla yonenti bi amul leneen duñ ci sax feñal leneen ñu ni kon duñu fi tek ay fauteuil ñuy tok ci kaw mu melni serigne bu tok ak talibim ñu ni ñuy def ñun na ñepp tok ci suuf ñu torox lu wané ni yalla mo ñu yëkëti mais biñu ñëwé ba tok ci suuf ñeu fekk matla bi tok fekk nañ ni nekete wa Casamance ñoo ñu gëna bax parce que ñun tok nañu ci suuf lalal nañ ñu matla ñu tok mais xolal ñi taxaw nak ñoom ñi nga xamni ñoom dañoo amul fuñu tok taxaw te fasiyene taxawé ni baba muy tass ñoo ñu gëna bëgg lu bax kon laynu janahin nga wacce sa bop mam sidadi malik ne yaron ci allah muhammad laysa fazzan doonul won ko gaawa mer ghalidhal qalbi doonul won ko xat xol fil umami ci mbolo yi gis nga mbolo yi ñuy dugg kep ko xamanteni association boone wala daayira boone wala jakka joone yaatalo sa xol problème rek neena cherif mami mo nan xol ye pan maniko cherif ma ngi lay wax lu yonenti bi wax rek moy deug yonenti bi neena amna lu ne ci biiru nit bu baxé leppam bax mais bu boné leppam bon munima lan ak lan la maniko moy xol bi leg le nga nek ci biiru nit gis ci nit ko xamni moyen yi moram yep amnako mu ngi lek bu bax di teud fu bax di dawal auto bu bax waye day jeex rek dem na ci docteur yi ñu radio gisunu lu ko dal ñu analyse gisunu lu ko dal mu dem ci serigne ci ñuy jamb di ko jox muy sango di tak gisunu lu ko dal muy jeex rek ñu nan ki lu ko dal fekk xol ba mo iñaan problème am xol ba la laysa fadhlan غليظ القلب في الامم ان في الجسد مضغه اذا صلعت صلع الجسد كله واذا فسدت فسد الجسد كله الا وهي القلب رسول الله ني خول بوبو بو باخي لب باخ واي بو باخول دارا دو باخ كون نانيو ديفار خولي نيان يالا جام سي ريومي نيان يالا غال جي دي سنغال يالنا تير سي جام سنغال دال سونو بوروم سبحانه وتعالى يالنا في ديف جام موي ديغنتي جوليت كودول جوليت ديغنتي سنغالي كودول سنغالي يالنا جام ام فيب parce que jam rek mo jara ñaan ñu ngi leen di nuyu ci turu 2S TV di gëreum Alsan Sar bi nga xamni moy président Vekozi ñom ñoo sponsoriser émission bi biñu waré ñew dañu paré woon loola boba daaw lañ ko programmer ak 2S TV mais Alsan Sar moni lu bax li ñu koy dox ci dekkum bi du ko sétane biye yi ñu indi man ak cherif mami biye avion yi moko indi moko jënd hôtel bi ñu dal ak lepp mom moko def fatabarakallahu daal ni lolu da koy participer dimbalé ko 2S ci jamm ji 2S di dox ci aduna bi diko dox tay ci Casamance mais sama xel cherif bi may wacc avion bi tay
sama beut dafa tax xam nga lu sama xel dem suñu waju bax ja isa sen borom nabi kutir yalna yalla xare ko aljana dama ko jot gamu tiwawan mu beug ma gamu sil ko joge fa dem tiwawan mané ko isa day xat embouteillage bi mune ma tafsir ñaanal ma ngir yalla yalla may ma ma am rek wut hélicoptère billahi wallahi tallahi mune ma hélicoptère lay wut mune ma bu gamu jotaté no def joge tiwawan ñew gamul ma hélicoptère bi delo la tiwawan mané ko isa xam nga su boba nuñ koy tuddé mune ma an mané ko nabi airline bob ma abdallah fall joxone mané ko abdallah fall nabi airline bimu ñu joxone ci firimi mané ko suñu hélicoptère bi non lañ koy tuddé mune ma tafsir amna nabi couture fokk ñu am nabi airline bu ngeen di gamu ji mu yobul len billahi mota tay biñu sa alsansar jëndele bi ma wacc avion bi wara ñew dama ni oh xolay yene isa nit ku bax lu mu yene yalla motaliko yalla def nako ci gannaawum suñu borom subhanahu wa ta'ala yalla nako xare aljana ñu ngi koy ziyara bu baakha bax famu nek ci aljana xamna ni xolam sedna ndax yoonent bi rek la doon bege nuyu bu baakha bax fa tabarakallah haji samba gakku mi fi mo fi suñu kilifa comme niko cheikh waxe ñu ngi koy nuyu diko ziyar ndax serigne mansour si borom daara yi ku ne xamnako loxo cheikh la jël tek ko ci loxo haji samba gakku mi nuyu jarbatam bi di ajaratu awasar awasal mi fatabarakallah nek besayawo dem batay teranga bune mu koy def ngir yalla ak yonnati bi sallallahu alayhi wasallam waye nak ni la wara mel ndax kuy samam sayyidina aji malik radiyallahu ta'ala anu li rek mom nga wara def nuyu shorafa madame aris bi nga xamni moy presidente vekozi xamna momit ñu nuyu ko fatabarakallah ndax li alsan defuko vekozi ñoko def kon nak alsan tay bu fekke ni organiser ne li ba mu tollu fi mu bayyi fi domam tukki bayyi fi president mbir mi melni president mo mat placeam ndax bu ma tul won placeam bu fi president joge du melni kon nak president vekozi li ngeen di wut di jamm senegal di jamm ci aduna bi di jamm ci casamance yalla nako yalla def yalla nako yalla saxal ñu ngi ñew and ak khadim gey and ak equipe de deux tv bi and ak ousmane nyang fekk fi ko xamni ci ñun la bok muy weseynu basel mi fi la ne ci jigen sor waye mom ci ñun la bok ak xale yi nga xamni souleyman diop baylay sam mbay jaw fa tabarakallah ñu ñewoon fekk ci serigne salihu ma sha allah jago waye beral bu bax nuyo suñu wayjur wi fi baylaji ousmane dieng momit mo fi suñu wayjur cherif baylaji ousmane dieng mom gamu tiwawan gu jot ay camion lay def mat yobbu tiwawan def ko ci gamu gi fi la nek nit ku bax la momit ñu ñaanal ko yalla djegaluko fatabarakallah ndax dafa khat wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cherif wa nestale senegal ñomit ma sha allah ñu ngi ni sen cissé mo len téwal moy sen représentant fi ngeen xamni émission yi bokoy def dafa laaj am ñu ne sa gannaaw ñu lay jappalé nestale senegal bi ñom ñoo sponsoriser émission bi ñomit cissé mi len téwal lool yépp cherif